asalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatu. fas yéene jëfe ndigalal Sëriñ Tuubaa li mu tàmmu ci dëkk bi te di ko yeesal ci mbooleem koo xam ne Sëriñ Tuubaa day sa lépp te nga dëkk ci dëkk bi. mu sant yàlla bu baax ci boole gi nga xam ne sama borom dana cee boole sëriñ bi boole nu ci. nu yëkkati kàddu nag ci barab bii nga xam ne ki sos barab bi ka ko meññi di sëriñ Aliou Diouf Lambaye dafa jaayante ak Sëriñ Tuubaa ca jamono ju yàgg 1886 boobee la jox boppam Sëriñ Tuubaa muy mbir mu yàgg moo xam ne lu Lambaye am tey fu murit àgg tey fu jëfu yu àgg tey fu pas-pas àgg tey fu sagoo sëriñ bi àgg tey sëriñ Aliou àgg na fa ak njabootam gi. kenn nag ci njabootam di sëriñ Mamadou Diouf Lambaye moom la fi bàyyi moom kër gi njaboot gi fi nekk ba mu wàccee ab liggéey nu desal ko ci njaboot gi. ñii nga fi fekk it te yaakaar naa ne jël nga ñëpp na nga xam ne ñëpp it njabootu sëriñ bi la kenn ku ko génn amu ci. waaye nag li gën a am solo mooy li nu fi indi loola mooy bisab Sëriñ Tuubaa bii nga xam ne lu mu am ca la ko am ñor ko lool te kenn ku ci nekk xam na ne ab jaam wala ab jullit wala nit ku baax la mu daa fonk ba di ci woote ndimbal lu ko sama borom dimbale woon la ci teral ko ci sagal ko ci noflaay ci wërsëgal ko. waaye nag Sëriñ Tuubaa mi ci lañu jëkk gise koo xam ne la ko sama borom teg mu tegoo ko ngir lam doon wut te boromam rekk am ko te ci bis bii la ko amee natt yañ ko ca teg yàgg ga mu yàgg metti ga mu metti wéet ga mu wéet te lépp boromam jaral ko ba la mu doon wut mu am ko ba tey ji fu waay nekk waxuma Sénégal waaye ci àdduna loo ruq-ruq ndimbalal Sëriñ Tuubaa loolee ak sag baak tiraanga ja fekk na la fa nga nekk. loolu yi nag Sëriñ Tuubaa lañ jëkk a gis ak coono yu nga toggoo ba am la nga am nga seet ne li nga am lépp sama borom la ko jox te fii mu ko jaarale lu metti la waaye nag mu xam ne su tegowut coono yooyu muñu ko tiraanga ji mu am du ko am. mu waxal boppam nag ne lott naa ci sant sama borom man dong moo tax mu woo ci àdduna sépp foofu ay mën a nekk te jullit bu bis bii dikkatee nga def ko sa bis di ci sant yàlla di ko santale Sëriñ Tuubaa ndax nit lu su fekkee ne daa am loo xam ne su ko ñàkkoon da koy wuti su ko amee da koy fonk. kon nag noonu murit yi rawatina jullit yi rawatina bokk yi ndax boo ko dee seet fii Sëriñ Tuubaa toll bu nu gàttam xel ba jàpp ne noonu dong na ko moom. Sëriñ Tuubaa jëfi suñu borom la ñëpp ci la ku ci génne sa bopp yaa ko ci génne waaye Sëriñ Tuubaa génnewul kenn beddiwul kenn te njabootam gii di fi nekk ba ci jëmm ju tedd ji fi toog te toogal ko fi Sëriñ Muntaxa moom Cheikh Mouhamadoul Bachir di jëwriñ ju mat jëwriñ ku gis aw doxinam gis yitteem gis pas-pasam xam ne noonu lay doxe kon nag nanu am yéene nanu am pas-pas nan am taxawaay bu rafet soññe bi nag moom du gudd ci sama bopp rek laay dale rikk waay nun ñi nga xam ne danoo nekk ci boppi kër yi te doon ay jëwriñ toogal fi sunuy maam wala nu toogal fi sunuy baay nanu xam ne bisab Sëriñ Tuubaa yu bu dikkee teraanga ji nga xam ne dong yi fu nekk waaye da ko fay jóge ñii di ko yónnee ci bitim réew ñii di ko jëfee ci réew mi ñii di ko joxe ak fu ne mun dafa jóge di tege ci sunuy loxo nan góorgóorlu ba ñu nu ko jox bu ñu nu yàpp bu ñu nu xeeb nañ fab lépp delloo ko ci ganu Sëriñ Tuubaa yi ndax teraanga kat su fekkee ne ba màggal gi di ko gudd joxuñu la ko su màggal gi wéyee du ñu la ko jox kon na nga xam ne bisu màggal gi rek a tax ñu jox la ko nanu am jom nanu am fulla nanu gore nan doylu Sëriñ Tuubaa ndax kat màggal gi kat day bisab boppam bu ñu koy firndeel aw doxinam ba mu doon dox waaye nag kenn ku ci Sëriñ Tuubaa teral na la teranga joo xam ne ji wuti naag màggal gi
dañuy tedd waxtu wu ne. as gor nag saa boo ko defelee lu mënul boppam, ndax sant moom daa doon baat boo xam ne bu gàtt la waaye bu rëy la, ndax as gor mën ak ab jullit mënuñoo weesu sant. Sëriñ Tuubaa dañ koy sant te di sant taxawaay bii nga xam ne mi ngi ko taxaw ci yoon wi. fii nag ci kër gi sam xel dal na fi, sama njort rafet na fi, ndax man kat gis naa ne Sëriñ Moodu ba mu fi bàyyi ko léegi dem na ci fanweeri at ak lu topp, waaye nag at mu jot fan yu yemoon daaw dañ koy weesu bu baax a baax a baax. te noonu yi ma santaane noonu laa koy def. noonu de duñ desal ab kawar junni nag su ma ko mën ci màggal gi man na maa giñ ci borom Tuubaa ne ab kawar du fi des. du ma ko sàmmi, du ma ko jaay, du ma ko maye. li tax màggal gi ñu wax nu ko rek foofu rek laa koy yemale. loolu it bëgg naa ci lool, ndax rakk yi nga xam ne ak jëwriñ yi kër yi nga xam ne maa ngi ñoom a bokk sëriñ bi, kenn ku ci nekk itte jii ma nekk ak fonk gii ma fonk bés bi fonkale nga ma ko. ndax kat manoon nañoo wax ne teraanga ji dugg ci kër gii di jaar ci loxol kilifa gi nga xam ne moo jiite kër gi ci la ñu yem, waaye ñoom ñi ñëpp kenn ku ci ne am na loo warloo ci màggal gi lu bokkut ak liy jaare ci sama loxol bopp lii. dale ko ci sëriñ Aliou mi di mag ba ci rakkam yi topp ci moom ba ci jëwriñ yi kenn ku ci ne am na taxawaay boo taxaw ci màggal gi. di ñaan Sëriñ Tuubaa nag mu saxal na ci dongo yi nga xam ne nag seen wërsëg ak seen yitte ak seen pas-pas ak seen ak taalibi joyal nañ ko jëmee ci kër gi, seen dara génnul kër gi. noo ngi ñaan Sëriñ Tuubaa fayal nu leen te yokku leen wërsëg, ndax loo baax loo am yéene soo amul doole doo mën a jëf, soo amul pas-pas doo mën a jëf, soo amul wërsëg doo mën a jëf. ab murit nag su amee pas-pas tëlewul dara, waaye su amul pas-pas mënul dara. sama borom yàlla nu defal pas-pas, defal nu yitte, defal nu ak yokku, defal nu ak mujj. di sant ñëpp nag di gërëm ñëpp. sama borom yàlla nu boole taxawu saayir ak baatin. sëriñ bii woote màggal gi te nekkal ko fekk jëwriñ mi tedd yi nga xam ne ñoo saytu liggéey bi, sama borom yàlla nu defal yokk gu wér gu ànd ak wër ak wërsëg ak fan bu gudd lool. ku wal mburu tuddab dëkk ku ne suñu ko santee loo xam ne da koo matale, ñamu ko seqal danañu ko tudd. ndax kat kii nga xam ne sëriñ bi da ko jox kàddoom te matale ci biir ak ci biti, ku ci war a bokk nga ci. mën naa ne ñëpp ci lañu, ndax liggéeyub Sëriñ Tuubaa sori du tee nga bokk ca, ñu ñàkk laa xam du tee nga bokk ca, at yu néew du tee nga bokk ca, ñu ñàkk laa xam du tee nga bokk ca. kenn ku ci nekk nag dox yi wii sëriñ bi dox rafetlu nan ko bu baax te di ko ñaanal sama borom guddal aw fanam, musal ko ci lépp luy gàllankoor doomu aadama ba jëfam pas-pasam mu man ko bañ a yeggale. noo ngi koy sant bu baax. nun waa Lambaye day dalee ko ci kii fi toogal sëriñ Aliou, jaar ci sëriñ Asad may rakkam, jaar ci Cheikh Abdoulaye Diouf mii di xale sëriñ Thierno, ba ci nun surga sii day nun day lu baax rek lañu koy yéene, moom lañ koy ñaanal. fa nu ko teg bët bi ko sëriñ bi xool rek lañu koy xool. yàlla na sama borom guddal aw fanam te àggale mébétam ak yéenam saayir ak baatina. jërë ngeen jëf.